daal di am tamit booy def seetlu ci kuy bind di nga gis ne suma maam Maxtaar mu ngi séddale may ñu soxna si daanam ci juróom ñaari digg ba mu ne dafa tame benn dafa ne wakaanat ummuhu saqiyatan waliyatan ne waliyu mu mel ni kon si saxaabi ak al ismaat wala isaab yi ci des day ñëw di mokke di wilaaya ji dafa tane waliyu la mu ne waliyu nag bu dajale mbooleem xeeti yiw yëpp la jaamia xisaalal xayb xoolal toogee sëñ Matar ne na maam kumba defal laa xaafida xamoon farata yi julli yëpp ak lay naafi la jigéen a xam na moo taxay noonu nisaa fi jëriñal xëy jigéen ñi mu leen di dimbali te doon leen digal lu baax wala tamna'ul maa'un lil jiraan nani këram daaw kateer ay di ko dëggandoo nga daal di teg mu ne nag turam kumba la woon luy kumba ndeysaan mu ne baax bu kumba soo koy utal baat boo koy tudde ci bu muy nural taxarak mooy amina luy amina mooy koo xam ne wa maana kumba fil kalaami al alami al mahmud al axlaaq wal marju wa xayruha wal mahmud shataha ka amina fil kalaam al arabi nee na daal kum moom amina du ñëw ci olof moo amina ñoo yoo ci nural taxarak mooy koo xam ne daal yow doo tooñ kenn doo def kenn lu bon doo loo kenn dañoo wóolu sa lépp macha allah loolu gaañ baaxoo lii wala ñett ñu sant ko yàlla sant ko yàlla bu baax dañu gis nga boo xamee mag soo xamee soo bay seen tool te fit limaan waaw bàyyi si di toog te fit bàyyi naa keneen seegi daf lay ca masina kenn xamul ay ñetti jën yaa moom seen rakk yu baax yi ñëw nga seen wasee noktaar bëgg lu baax moom mu doogee ñu fi tàmbalee doogu seen amu ñoom na fi yàq bàyyi ba set ni dégg ko toog ak la ko yàlla dégg yàlla def nag seen rakk yu baax ni ci bitti ñuy ndokkeel suñu bàyyi mu la bu baax di nga wax merci di ndokkeel maam ji merci suñu maa ngi bokk mu ngi wax merci man faa bu gàtt laa ci bu gàtt laa ci lépp maa ngi leen ñu ngi leen di sant bu baax di ñaanal seen rakk yu baax muy maam Alsaan yàlla mu yor leen yàlla gaa yi mooy li ma ubbee lii sama maam bu ma nekkee woon jàmm bu nu yem rek di ko wax nañ ko def fi mu ne nii am na ko toog ci mbooloo moom mooy xool rek mu ngi jëm du sey naa sama doom ginnaaw am fet li dañu dem kër imam Mamadou Mokhtar boole ñaar doon ko ndokkeel ndax lu jafe dañu def dama baas ba pare mu jógee jàpp julli ajjuma julli takkusaan doon ma bett si nee naan bett ñu jàppalaay bett bu neex ñëw xool liggéey ba nañu merci ba pare dindi enveloppe boo xam dama wax la ca ne parce que damay bañ gaa yi daf ma après dama ci ñam enveloppe bu rëy la ñu jox ko nañu maa leen dimbalee ci liggéey achète loolu ñu defal ko magam yëpp lu rëy ci ñun du ñu fa demee la ma gën a rëy booba di laas nii bàyyi maamu mooy naka soxla
ñu ñëw mënuñu yéen a ñëw seen kër bàyyi fii seen kër bàyyi yéen a ko moom man sama kër bàyyi muy seen kër bàyyi yéen fii moom lu ngeen fi def noonu mais c'est xooloo woo bokk bu ngal moo tax Pape noonu lu ñu def lu dul ànd yàq nañ li fi ne ñoom ñoo ko moom mu ngi leen ko yéene di leen ko gën a yéene xam nga ne Cheikh loolu lu ñu nekk ëpp na amoo kër maa ngi koy nettali benn daaw njëkk xaw ma Issa laay nii dama ko réer lu mat weer Issa bii toog kii toog sama taaw bii toog muy jógee jàng naka sa waay mu si gerte bi ma ñëwee bi mu ne baax dama tiit taxaw muy sax ma ne ah baal leen la waaw yi nag seen njaboot laay loolu la nekkoon jóge nañu jàng bu yaa seen booy bii ñu xam nga fu ñu xam fii ñu tuddee kaas moo yóbbu ma tàmbalee ma wax ak xalifa bi wax ak iliman wax ak borom dëkk ma ngay maan jaar kër ga keroog mais di jooy nañu ñëpp ay jooy fay ay laa ñëw lu mu def kër gi ma déglu ko pare anam ma ne leen ni mu ngi sa contrôle bi ñu gën a ñëw lii de xanaa du jàmm moo dugg jël li may jël def xeex yi ñëwaat li ma ñeen dugg ote mu ne ma anañu man nag ñu ngi lay nuyu lu ñu wax man nag ñu ngay jooy mu ne wala xalaas nañ ma baal waaye yëgal ñu def man ci liggéey laaj maanaam yéen it léeg-léeg ñu baax la bu ma tolloo ci dinaa boole ñaar damay tànn dégg ba pare dox la dox bu mag laay doon ñaar a tax xam naa ne yàlla dina ko laaj ëllëg yàlla dina la bàyyi lay ànd na ko la waxoon dina laaj mag li ba mu ak sëñ Ablaye bu ñëw ci sëñ Ablaye dinañu gees boo boobaa nag damaa bëgg li ñu koy wax leer nañ waaw ma daal xool noonu muy dox bu ñu tase su dee moom moom ma dégg tànk bi dinaa la ko bàyyi lay yónnee beneen domaine bu mu bëgg def wax xam-xam nag ñu dugg ci waaye bii moom dinaa ko wax gis nga bu ëllëgee moom la yàlla lay laaj libaas nag nee na ko ëllëg teel ñu laaj leen fa sàmm ak wàll nee na ku yàlla bu ñëwee ëllëg libaas nag ne leen lu muy jëkk a vérifié ndax nga moom ngeen bàyyi laaj wala mu leen bu ko defee loolu nag fii ci suñu biir bopp nu ma ko waxee ilimaan nag yi toog imaam ngi toog yor wet na bu baax dëgg ay mbokk mi ngi toog yor wet na bu baax dëgg sëñ Ablaye dañoo ñëw tàmbale ñu bàyyi ma may yaay bàyyi ma may gaañ am ñu naan dafa weddi bàyyi sa papa ne leen bàyyi leen jàpp yéen mu ne yéen rek yi wax dëgg dafa weddi weddiwul téye leen ngeen def la bàyyi jàpp ne gaa ñi investir xëy na téye seen dem gaa ñi ko leen tax a bëgg a bàyyi loolu naa si def ak xam ku bëgg a bàyyi loolu murit la war a xam waaye ñun nag waaye gars yi waaye li wax ne ne nekk yii bu ñu nekk yii day xam ne da ngay xam ni am na lu ñu comprendre loolu li wax ne nekk yii maanaam maa ngi bi ndax di nekkee di xool te du gis keneen parce que garab moo la bayoon leen fekk ci biir yoo noo ngi jaaw mais di nekk yéen bi nekk di leen ñëw te la moo leer yi yónnee ba leeree tuuru sa géej ñooy naan temee déjà maa koy wax danga naa am na élément bu ñu bu ma ñaata teel ak dana wàññi ci waxtaan ali ak ren Dakar yi ren mooy baax yaa la ci biir baax yaa mooy góor ak ren ca mbir doo ko xool ba gars yi léegi dinañ bàyyi ay ñu soxla woon lépp baax yaa fii baax yaa ma doon moom da nga ne fa la taxawoon 1887 ne ñëpp a ngi ñu yëpp ne ñëpp daal leen sama mbokk ma Omar Fouti yi ñëw na nuyoo naat ma jox na ma seet boobu 1975 ba ñu ubbee année affaire bi alors seetam lañ fi defaroon bu gën a saa fii te bàyyi ay waxoon loolu ñii di te yéen ci bi yàlla nee na pour ngeen xam ne moom la da ngeen damay yàlla nee na benn modem wala plus
laa koy sonal mooy xam ne xewagul nas lu min bay nii day ko xam loolu bu ko defee la mu waxoon luy ñëw lépp am yàlla tere la muy jur maa ko moo lu jiif bàyyi laay jël ñetti fan moo génn àdduna bàyyi lay jàpp ñii naan dafa dox ñii naan dafa tiit ñii naan naxee la ko jàpp nekk boobu moo ngi en communication direct ak yàlla Jibril la ñu ñëw mu ngi wax ñu téye lamba gi rek la daroon noppi laa tukallimanna salaata layaalin wala ayyaamin sawiya te ba bis baa ngi daal ko ñetti fan waaye ba mu génnee defe naa doom keroog damay wax ni biddeewu baa ko woote bi yëpp nag bokk na ci li tax nit ñi fàtte dégg suma maam ba xam nga dem naa demul ni mu mettee xëy na doom dina aju ko daay lay gars yi fàttali la mu waxoon dañu kenn rek la woon ba tey ba mu wootee bu ko mbokk yëpp la woon yow kon àdduna dañuy ji waaye fa ñu xam yam fa la ñu yokk moom mu ànd ak boromam lépp ay ñëw waxoon na ko nee na ku ne jàpp la nga gëm kuy sax nga téye ko te jëfee la ko wax lii la bàyyi ay noonu nag ñu koy wóor di ko doon loo di nga yaakaar te boobu ba nag sëñ laa doon ñu gën a gëm dina ñooy doon di la yaakaar te boobu ñu koy gën a yees ci bàyyi la yéesal ci jamono bi yéesal la suñu jëmbal ci bàyyi am lay di yéesal suñu pas-pas bi ak pas-pas bi te moom bu baax moo ko bu baax baax may ñaan lii naka ñëpp ko fonkali noom maam sa waxuma nag fonk wax na noonu fonk lu ñëpp fonkali lay fonk jëf te gars su ngeen doog a teel ba yàlla na ngeen dem ñii maam ko ma doy doon def ci mag day la ñu def ci sax yi ak si ngam laaj di leen ziyaare te bu ngeen di dem ku yor sottu sax ku amul xaalis boo amee sottu dama jox leen ñu ñaanal leen xool leen ak ay jëlee man day xam naa ne dégg nga di ñaanal nag sama mag yi moom monsieur Nalla dina coordonnateur bu affaire bi gis ngeen ni mu ànd ak man ànd ak ay baay ànd ak moom ay rakam ak ma ko Seydou Kopa gis ngeen ni mu coordonné affaire bi lépp rek defe naa lii moo neex jàmm mu waxee moo neex waaye gars yi jàmm rek a neex jàmm rek a neex joxin cër moo neex gis nga si ñoom laay ne ko am kilifa noppal ko amul kilifa nekk ci tool bàyyi seen taw ne li tax ñu bàyyi fi kenn waxaat yi gërëm yi bàyyi fi bëy wër kéwél nee na kéwél dafa amul kilifa te bay am kéwél am kilifa bàyyi nee na ñoo yem da ngay génn moom ko béy wi ci kenn di wut yàlla kenn wut kéwél mën a kéwél amul kilifa bay am kéwél booy am kilifa moo mën a am kéwél kon tabaarakallah yàlla ñu yàlla sax ci kilifa te jàppale ñu di ñaan ma dégg ko wax bi ñaan di def paparaat ñaanu maam ku ma doy dafa ñëw man ma jóge fi ñëw ne du ma ñëw ñaan dajale li ma joxoon lépp def ko te bu ma woowee rek ma jox ko xëy mu nekk fekk na mu bàyyi nii ndax pare sa ñëw la dee ñëw ma ne ko waaw ñëw dama ne teg la non bismillah ma daal di wàcc ubbi bunte bi ñu ñëw moo daal di chauffeur bi dañ jaar tàmbali jël naa xam nga keroog lu ma faral ñu ngi fekk paparaat ak aras ba mu suuf koo toog yéen ci biir di taxaw di xaar si ñëw la ñu biir daal di ndax pompe bés paparaat yooyu yéen rek sa ngeen yi wéy bi ñu yéegee dara si ñu laaj tudd leen al doy wa waa ñu ma jégal de ñu ñëw jël keroog bu ngeen di fàttali bu jàng yooyu mag ñëpp dañ leen a fekk surtout maykat yaa mag ñëpp bu nekk keroog paa bi ni góor bi dalal ndax rek woon nañ ni du ñëw ko defee nag ko defee waxoon na ñaar waxoon na jëmali ne leen bés boo am ñëw mu naqari mun nañu tudde sama bàyyi bés ngeen koy fas muy bésu seen naa jaxte boobu téye waaye itam ku jox man ko jox nga loo xam foo ko xawee ñëw xawee nga loo xamul waaye nga loo xamul jàppante leen jàppale doon tey benn bii li ñu tekki seen loolu la ko sama ko waxoon rek
moo ne ma doom ma ne naa moo ne ut loo ko lay daal boo gisee fu ma wax rek wax leen ko fu ma daal bi xaw ma ko de yàlla ma bind loolu man xaw ma ko boo ne mu teel ko moo tax maa ngi lëmb di la déedéet bu leen xëccoo bu leen ñaan bu leen tas di fi ne bu leen itam xas wax dëgg yàlla waaye téye leen seen dafa fay la de macha allah bu ko defee may ñaan ku def sa kër boo wéetee tey ngay ñaanal sëñ Ablaye ak tey gars yi julli fajar yi ba takkusaan ba jeex ñaan naa leen waxtaan bu ko fàtte rek defal nga sëñ Ablaye ak rakam yëpp sëy naa laa yeeg magam yu baax yooyu mu nekkoon liggéey muy si taw ba ngeen ñaanal leen bu baax loolu it naa Cheikh ngeen ñaanal ko xam ngeen ñun ay mercenaires lañ ngeen moom ay mercenaires lañ Cheikh xam ngeen Cheikh ay kii la mag maa ngi ne gars yi damay jaay gerte fan yii gerte laay jaay gerte boo xam ne boo tojee mu toj boo tojee mu toj boo yooyee mu moom laay jaay fan yii boo bëgg rek fekk mu gudd ba dégg ngeen maanaam ñun ñu ngi ci suñuy mbir bàyyi ñaan la jël rek suñuy way dégg ngeen foog nga sëñ Ablaye fonkal rakkam yooyu ci barke ñu def ñetti Fatiha ñetti Ixlaas ñetti Salaatul Fatiha def ko si ñaari Fatiha ñaari wóor dem sa bàyyi laay ajal dellu si àdduna faj aajo yi rek am yaa ñëpp ak ñoom ñii laay la moom alsaan yoon luy yiw nga am yoon luy jàpp def leneen lu dul yiw di jàpp nañu abal te dem ñetti Fatiha ñetti Ixlaas ñetti Salaatul Fatiha ربنا افتح بيننا وبين خوفنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا افتح بيننا وبين خوفنا بالحق وأنت خير الفاتحين إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون ولهم ما يشاءون ولهم ما يدعون سلام قولا من رب العالمين سلام قولا من رب العالمين سلام قولا لا إله إلا الله ممتاز اليوم لا إله إلا الله ممتاز اليوم لا إله إلا الله ولا إله إلا الله افتح لنا اللهم أبواب كل خير كل خير واغلق عنا أبواب كل شر بحرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله